instant yi yaa ngi nii te lax nga tax nga ba tey lépp ñëpp tey naa ma tey gerte. bàyyil yow jaayatoo gerte caaf sax xam nga looy def raxas oto amul wax moo gën a yomb jaay gerte caaf sax am na boxam yooyu. léegi yow la mu tax yow à chaque fois bu ma tëjee ak yow nga may humilier ma lay humilier parce que li ngay wax du yegg te damaa yàkkamte temps bi dafa seer damaa war a ñibbi fi may ñibbi dafa sori Géejawaay laa dëkk. yow li nga artiste laa waa. mais nii nii wow. Géejawaay laa dëkk. yaa nga may interviewé waaw. waaw mais nii nii wala ko comporté ak man ak yow nan laa war a comporté ak yow. nga li ma nga respecté. mënuma respecté ku mënul wax sama xarit nga nag bëgg naa laa jàmm bëgg xam wax énergie la li ngay dégager rek énergie la léegi nag da ngay bàyyi sax gerte caaf bi ma la waxoon nga jaay ko léegi da ngay dem raxas oto moo gën a yomb amul wax. mantane